xam nga tariqa bi mu soog a ñëw ci cheikh maanaam jox ko téeméeri astaghfirullah la azim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum laazim bu njëkk téeméeri astaghfirullah téeméeri salaat fatiha téeméeri laa ilaha illa allah bi nga koy jox wasifa nag i jox ko téeméeri astaghfirullah alazim alladi la ilaha illa huwa alxayu alqayum ak téeméeri salaat fatiha ak ñaari téeméeri laa ilaha illa allah booba jëwër a wàccagul bi ñu bëggee jawhara wàcc te jawhara nag dafa ànd ak yëfam ñu texeet juróom-ñaar fukki astaghfirullah alazim alladi laa ilaha illa huwa alxayu alqayum teg fee mu des fanweer laa ilaha illa comme ñaari téeméer la woon ñu ni tëpp téeméer ba teg fee saadu fatiha di woon téeméer ñu ni tëpp juróom fukk teg fee mu des fanweer ci astaghfirullah juróom fukk saat fatiha téeméer laa ilaaha illallaah jëwal a sama waa ji soo ko mën a dugg si soo ko mën a am place da ngeen sama kàddoo gaañ dama ni téeméeri astaghfirullah al-azim alladi laa ilaha illa huwa al-hayyul qayyum téeméeri saat fatiha ñaari téeméeri laa ilaaha illallaah moo doon wasifa bu jëkk bi jawhar a ñëwagul bi jawhar waree ñëw nag pour posé wu si juróom-ñaar fukk ci astaghfirullah al-azim alladi ñu teq ko teg fee saat fatiha ñu jël ci juróom fukk teg fee mu des juróom fukk laa ilaaha illallaah ñu teq téeméer ñaar téeméer la woon ñu teq téeméer ba teg fee muy fanweeri astaghfirullah juróom fukki saat fatiha téeméer laa ilaaha illallaah jawhar a ñoo mën a posé wu si